amul ay nit loolay demande bi ba tey beneen bi mooy ndax xale bi jooy na wala jooyul. Adamo maanaam si kaw foofu noonu. waaw. tey kooku xale boobu bu jooyoon bu neexoon bu tafee si gémmiñam day liggéey lu mu bëgg a liggéey te leer na ma ne man leer na ma ni liggéey na la muy liggéey te bu bàyyiwoon xale bi noonu xale bi day dee xanaa xale bi daa nekkoon di sukuraat. xale bi mais ba nit dugg ak ba muy fet xale bi yooyu yëpp rombul kenn amul kenn ku yëg ne maanaam fii xale dugg na fi. non non. moom daal ay yëfam yu mu doon def yëpp moo ko def te kenn nekku ci kër kenn xamul kenn sibul. waaw loolu la de. mais affaire yi doy na waar Aliou. doon baari fële. waaw. léegi Aliou waa ji naka lan xamee ne maanaam moo def jëf ju ñaaw ji ak naka lan ko fekkee Tivaouane Peulh maanaam wala boog ba jàpp ko maanaam naka la police scientifique bi ci seen xarañte naka lan escoprir affaire yi. waaw affaire yi. ñëwaatal si wax ji daa am ko mën a wax. waaw dama doon wax ne na léegi li nu bëgg a xam mooy naka la ñu xamee ne waa ji la ak naka la ñu ko fekkee maanaam Tivaouane Peulh ñu ne lan ko jàppee naka lan ko jàppee foofu ak naka lan xamee ne moom la ak police scientifique yan xarañte la ñu am maanaam ba escoprir découvrir ne waa ji moo def jëf jooju. waaw ki naan Mané Mbaye si koñ bi. waaw. bokk na si ñi ko soupçonné. ak mindaan bi tamit. bokk na si ñu ko soupçonné te ba mu duggee dafa daa gis xale bi tëdd bi nga xamante ne ni moom dafa daw génn. daa daw génn. waaw xale bi dafa maanaam xale ba doon fa beere dafa daw génn. waaw. waaw. mu wax ko. ba mu ko waxee léegi nag moom Mané ñëw suñu kër ne dem leen xool jaari kër Ana Ndaw si appartement El Hadj. appartement El Hadj waaw. ñu ñëw ñu ne ko maanaam am ñu fa taxaw jiitu ko fa ñu ne ko doo fi dugg. mais ba mu tijjee nekk gis na yére jaari si kaw lal bi. si kaw lal bi yére jaari. génnaat papaam ñëw mu ne ko Seydi duggal xool jaari. mu dugg xool jaari. moom it papa ji doy waar mémoire bi tourné maanaam xamatul mu ne ko noo gisee jaar mu ne ko yaay jaari yàqu na waaw mu ne ko noo gisee jaar mu ne ko jaari yàqu na yaayam ba tey tëgg ko bët yaayam mënu kaa tëgg bët non yaayam kay ni ma ko gisee muy wax affaire dina diis si moom quoi te surtout benn vidéo bi jooyloo Sénégalais yi mooy vidéo sërëm boobu mooy jeena ba ñëpp a jooy ci vidéo bi. moom ñaar doon xëccoo fobeere jeena ba ne ko maay fobeere fee moom mu ne ko maay fobeere duus bi dem fobeere duus bi ñëwaat ñoom ñaar ñu taxaw di taal di fo ba ma leen rombee ñu wax ma loolu man leen maa ngi ñëw ma dem ñëw indaale pital 4500 maanaam 5000 manqué ñëw di leen seet gisuma leen waaw mu doon li nga xamante ni métti nañ ko trop ba ma jigee foofu cëppeelu si kaw terrasse bi ma dugg suma gaale parce que xaw ma El Hadj fu mu nekk je ne connais pas ma dugg jël sama baraay sama benn affaire di dem foofu tombeeg police foofu ñu naan ma police ma foncé dem. waaw police kay bu leen déglu. ñenn ci samay frère jàpp ma samay xaritu frère jàpp ma récupéré ko tamit ma foncé waat demaat di yéeg ñu ne ma doo yéeg. mais li tax ñu lay tere nga yéeg police yi la. non. ñan la ñu la doon doo yéeg ñan la. samay copain samay gars ñoo ma ne woon doo yéeg. ñoo la doon téye. ma téye sama bopp. waaw dem naa daal mooy loolu. waaw mais def na lu ñaaw loo xamante si nii li mu def moo ñaaw parce que déjà xale bu ndaw nga violé ko rek dafa métti violation rek waxuma la rey de maanaam xale bu tuuti bu am 12 ans nga violé ko rek loolu rek dafa métti loolu kese. non kooku même bu ko bu si boolewuloon ay xoj sax xale bi mënul gudd fan. non. nga xamante ni moom doomam ñoo maase maanaam. waaw ñooy ànd. at la magee doomam at. moo magee doomam at
alxuraan lay jàng si daara bu mag gi nekk fii mu doon lu yéeme daal Ada mooy mais gars yi wax nañu yan anam la ko reyee maanaam gisuñu dara ci moom maanaam jamu ko paaka posene wu ko maanaam daal li mu gën a soupçonné kenn la ko reyee mooy xoj. xoj bi ak sëkk ak moom parce que da ngay gis loxoy fii Ada xale bi boo teewoon maanaam loos bi ni yëkkati da nga ko yëkkati maanaam nga teew benn loxo bi da nga ko yëkkati. waaw non man ma ko gis si photo yi lu ndaw lañ duroon. xale bu ndaw la wallahi lazi. mi ngi nii lu tuuti la mi ngi nii xaaral ma affiché waat ko te xam naa naka nga meloon sa digganteeg xale bi sa xarit la woon. Ada xale bi maanaam maa ngi moom daal romb nañ ay xarit romb nañ ay xarit. kii dafa tuuti sax moom. xale bu ndaw la romb nañ ay xarit. kii la toll moom. waaw ñu la toll romb nañ ay xarit romb nañ ay xarit mooy loolu. gaa yi gis ngeen de kii moom papaam a bokk ndey ak baay papaam dafa mënut a wax sax moom moo tax mu boole ma ak moom ndax bu waxee rek day jooy kii dafa dëgër rek da cee gën a nekk sën moo tax même moom mii sax wax bi sax du ko kii billaahi yaay moom waxi noppi. exemple si xayma maanaam nga dem jëli ab cuuj sédiment yow néeg nga ko yóbbu sukkikaay ba ne nga koy cuuj maanaam cuuj bi doogo dootul judd yow néeg nga ko yóbbu sukkikaay ba nga ne da nga ko war a reeree tey maanaam loolu la ci gàttal parce que maanaam ponkol bu jëmala moo ma ëpp moom sut waaye kii di mag man waa ji gis yow waa ji yow mii sax moo la ëpp moo ma ëpp moom waa ji sut xoolal laa ji loxo yi kii doomu xaram la kii nit ku bon la kii dafa nekk ku bon a ngi nii mais yow kii Aliou naka nga gisee maanaam ke liggéey bi ndax ñee ngi naan du mujj fenn man moom sama gis ko su bopp waa ji dañ ko war a rey man loolu laa wax Aliou masa Aliou ñu naan du mujj fenn ñu naan du mujj fenn defe naa ni ñooñu kenn du ko wax sama kanam man sama jëm bopp man dama par ñu naan coow li du mujj fenn loolu doomu aadama bu ko waxee sama bakkan waaw déedéet du ko fa waxee waaw ak baat bi ñuy utiliser ñaan waa ji dafa xel bi baaxul nan bàyyi loolu ku fi rey nit ñu ne da ngaa dof waxu dof yooyu lan war a bàyyi maanaam kuy lijjanti xaalis moo dàq lijjanti xaalis waaw kuy def lu bon moo dàq def lu bon kuy toroxal doomu aadama moo dàq toroxal doomu aadama waaw parce que ki nga xamante ne nii maanaam daal yow nit ki alma sa téléphone moo woote sax da koy yóbbu man lekk na fi sama 200,000 lekk na fi sama 200,000 ma ne ko du lewee noonu jour boobu maag Londaam xam nga Londaam mooy maarawaali bi. waaw Londaam si waaw comme dëgg Almadi comme xees bi ci nii. man dama yor ay serpent dama ko jaayan benn serpent 300,000 mu jël 300,000 yi récupéré 200,000 ne waa ji ne na mu ngi lay envoyé vocal yooyu sama téléphone bi réeram la nekk mu ne ma envoyé naa sa copain boobu noonu xaalis bi ma wax ko mu ne ma kon gisaguma ko ndax connexion bi nangam nangam ma jox ko par appel normal mu ne ko joxal boobu xaalis mu ne ma xaaral ma ñëw gaale ma di ko wër am ñu ne ko Aliou yow lay wër daal mooy loolu waaw mujj bi wiiri na si ginnaaw teg xaalis foofu ndax mooy loolu nice mais doo ñu ñëwalaatal nan lañu def ba jàpp waa ji nu def ba jàpp ko dafa génn yoonu Lac Rose bi daal la bëggoon ay parce que amul ay moyens amul ay moyens parce que boo liggéeyoo demoo fenn si ñi nga yaakaar ñu jël seen alal ngir jaay ko waaw ku ne la télé baa ngi nii lii mooy problème bi nga jël ko dem récupérer ko jaay ko ana télé bi fi réparateur bi naanam élément bi moo woote fii di laaj renseignement nu Malika def foofu ba pare abaat téléphone si borom chauffeur bi ba koy yóbbu woo yaayam yaay ji na ko baax na dégg naa la yaay ji woote police Malika joxe numéro boobu noonu di topp localisation boobu kon yaayam Ana Ndaw moo def na ci liggéey bu am solo pour ñu jàpp doom ji parce que tamit la même chose moo ne buñ ko jàppee nañ ko rey waaw gis nga kon kay yaay ji dëggu na suma yaay ju baax la moom it di nga ñaanal fan mu gudd wér la non kon kay yaay ji dootuma ko saaga non yaay ji bul ko saaga kooku suma nit la suma yaay booy la
ok kooku suma mais yaay yéen mosu leen a réeroo ci famille bi mosu leen am benn problème. famille bi maanaam si gàttal man waaw mère bi daf ma def doom parce que doomam ñoo bokk groupe mu ngi si groupe WhatsApp bi nii ba tey mënul vocal ba mu déggee loolu sa matin dafa xëm doomum jigéen. bu góor Pape suma copain la xale bii ñi mu rey ba booy bi di gën a nekk ndaw di raam di jàng du wax ak dox noonu Pape dakaa sonaloon Pape Modou dakaa sonaloon day ñëw foofu ne Pape ana jaari maanaam Pape Modou moo koy tooñee loolu Pape Modou moo nekk doomu mère bi bokkut ak El Hadj. bokkut ak El Hadj bokkut ak El Hadj El Hadj xanaa mooy taw. waaw mooy taaw bu dof dof ñaan dofu sax de dof mais nag loolu lan war a bàyyi xam nga mooy lan Aliou mooy ku rey nit rey xale bu ndaw sàkk ko dof nu muy siifaatee dof dina violé nit. non bu la defoon kay ay maam lay violé wala ay golo nekkoon dof si doom bi lay jubali mais jubaliwul si doom ji mu ne mi naan bi kay très bien te doom ji jigéen la du góor doom ji jigéen la moo xale bi ñoo tolloo waaw xoolal parce que sëy naa li ma ko si tuuti waaw kon am na xamante nii maanaam buñ utiliser terme boobu baat boobu buñ koy utiliser c'est pas normal dafa dof te bu xëyee sol ay yére normal am buddi jël benn yoon ba mu defee loolu sama benn xarit bu jigéen Mami Gueye nee na ay 3 heures gis na El Hadj daw jël yoonu tout droit ba yàlla ba nale nee na xamul lan la nee na première xalaatam dane kii x amul ku mu sàccati xaalisam loolu mooy première option guddi gi nag gaa yëpp di góor ba fajar ji la mujjee gis lu doon li nga xamante ni naqari na ñëpp mais ci li ma dégg maanaam question ma la waa ji am na yu muy jël wala du jël dara. waa ji waaw ñu ngi naan am na yu muy jël. benn copain buy jaay loolu. mais kii moo bon mais daal ba loolu amee daal yaay ji àndu ceeg moom def na le tout pour ñu jàpp ko def na lu tamit daal ne bu ñu ko jàppee nañ ko rey comme ni mu def xale bi. yaay ji àndu ceeg moom. waaw loolu ku ci ànd nit. sama benn copain si policier yi ba ma woowee ne ma ñëw na man gaw ma ko dama jógee fii daw ba police ba ma demee dama dugg fa force ba jotee fa benn policier xam nga boo mën a téye sa bopp dugal naa ko ku te tayuma ko di jégalu loolu tamit waaw. kan si yaay ji. non benn policier foofu. ndeysaan. tayuma ko. mooy loolu. non doo mën a téye sa bopp. waaye ñu jël si ma ñëwaat fii toog maanaam am na kàddu yi ma déggoon ñu ne maanaam moom waa ji El Hadj dañ koy indiwaat ba si kër gi mu wax na la rey xare bi. waaw dafay wax fee yi quoi. man nag mu jarama ma toog ci angle bi ba 5 heures du matin mais gis ma dara si laay doog a tëdd. loolu parrainage day am enquête yooyu parrainage day am maanaam enquête yi suñu jàppee crime yi yooyu yenn ci yenn enquête yi dañuy indi crime yi ci biir kër gi ñu laaj leen fee yi nan la demee waaw loolu day am mais damaa xamul ndax dinañ ko def nag ndax loolu tamit dafa wóorul. 5 heures du matin. mais ça va gisuñu dara parce que nekkuñu fii ñëwuñu mooy loolu. mais man sama gis-gisu bopp Aliou te ma jàpp ko mooy waa ji dañ koo war a rey ndax kii warul di dund parce que kii buñ ko tëjee durant tëj Sénégal moo guddul Sénégal rey nit 5 ans lay tëj 2 ans ñu laa jël liberté provisoire nga génn xoolal kaawu Aziz Dabala bi ñoom Nabou Leye di leen libéré nii. waaw ñoom seen famille ñoo ñàkk fula. ñoo ñàkk fula kay. famille ñoo ñàkk fula. mais ma jiñ ko Seydina Limamou Laye El Hadj heure bu mu ñëwee man pare gu ma. waaw am sa fula rek. doomam su ma ko gisoon tey. doomam su ma ko gisaatoon tey wala suba li sama devoir mooy yëkkati ko yóbbu ko su bitig ba jëndal ko soow jox ko mu naan ne ko ñibbi seen kër. soxla ma doom. déedéet doom ngay soxla woo ko loo koy dee. yow kay doom defu la dara yaayam defu la dara doom ñoo pot seen bëru bopp. âge bu mu ñëwee si Sénégal âge boobu dinaa ko fa def te man bëgg naa tëddi. dégg ngeen loolu. dégg ngeen loolu man maa wax loolu. tabarke Seydina Limam mooy dëgg dañoo xam ne dëgg gaay yow sa doom xale bu ndaw kii nee na ñoom ay xarit lañ woon kii moom papa ñoo bokk booy bu ndaw am avenir kenn xamul lu waroon a doon kenn xamul booy bi mën na doon lu ne ndax dégg naa jàmbaar la danaan fobeere ci kër gi kii wax na leen ko léegi day liggéeyu ndaw ci kër gi di jàppale yaayam di jàppale papaam te sëram gay na ba wax na ngeen dégg
léegi xale boobu nga jël ko violé ko ba pare rey ko maanaam yow avenir u xale bi da nga koo yàq yaayam li mu yaakaaroon ci doomu gisatu ko maanaam li mu yaakaaroon c'est zéro ñoom seen yaakaar tas na léegi ngeen bëgg ku mel noonu ñu jàpp ki ko def ba pare tëj ko benn 2 ans 3 ans mu génnee noonu déedéet li waa ji wax laa wax man mi tamit barki Serigne Babacar Si ku rayoon sama doom wala kenn ci sama famille boo génnee bu moo ñu tëj ba mais yow di nga dee di nga def le tuubam dee ku rey dan laa war a rey l'islam li mu wax dafa reer soo reyee dan lay rey boo sàccee ñu dagg sa loxo mais dëkk yi koy appliqué ba wax lu tax Sénégal mënut a appliqué loolu mais loolu su amoon viol jeex loolu su amoon rey jeex. borom njurul moom ñëpp xam nañ ko garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour am nañ ci cabine Touba am nañ ci cabine Dakar borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoroog juróom dana faj l'impuissance sexuelle éjaculation précoce ndoxam siti hémorroïde ballonnement bët yi lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatigue générale diabète tension prostate infection yooyu yëpp da koy dindi ba si jigéen gi nga xam ne day am perte blanche ak règle douloureuse te garab bi du xeeñ de gis nga nañ koy gisee nii du xeeñ du yàqu du def dara boo ko tegoon 4 mois du yàqu du def dara doo ko dugal ci frigo doo ko def dara te garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat